Fest vous présente la deuxième édition de leur festival international du 7 au 29 décembre. Pour le 7 décembre, on aura journée de sensibilisation pour le développement culturel, social et la promotion de l'agriculture et l'élevage. À partir de 10h, on aura journée culturelle, prestation de rouleur, marathon, cuisine africaine, maanaam ku dàq togg ceebu waalo waaw te bu ñu paree nag daañu am li nga xam ne mooy cosaan maanaam li nga xam ne la fi maam yi bàyyi woon ñu daal di défilé ba ñëpp kontaan. Pour le 8 décembre, on aura journée de la musique et de l'art, demi-finale Saïf. Après bu ñu paree dañuy def li nga xam ne mooy défilé de mode Miss Kaykou. Après défilé de mode, on aura prestation moto ku dàq dawal moto ci Sénégal. À partir de 21h, on aura un méga concert plein air buntu kër Xaar Mbay. Pour le 27 et 29, ñu daal di def benn stand-by mag dem Waalo fekki waa Waalo ku ne Waalo ñu ne ceeb bu neex ba ku ne Waalo ñu ne suukar sa. Premier jour bi ñuy def Waalo nag dañuy daal di def li nga xam ne mooy course mbaam ku dàq kottu mbaam ki nga xam ne boo côté mbaam bi du la ñaatu de waaw loolu ambiance bu toj lay doon. Après am nañu combat de lutte bu ñu paree ci combat de lutte bi dañuy def li nga xam ne mooy défilé de mode en tenue traditionnelle. Après défilé de mode en tenue traditionnelle, prestation coiffure traditionnelle, prestation défilé de mode Miss Kaykou 2018, concours DJ kan moo dàq grosse platine ci Sénégal kan moo dàq mix ci Sénégal. Bu ñu fa paree nag dañuy def benn final Saïf bu rëy final Saïf bu amul fenn dañuy ko un méga concert à partir de 21h. Pare jël la ñu tuddee bés bi monsieur Daouda Niang maire de Rufisque, monsieur Mbaye Seck, monsieur Mame Gour Diazaka artiste, monsieur Adama Sarr maire de Niit, monsieur As Babacar Gueye directeur campagne Idrissa Seck, monsieur Adama Sarr maire de Niit, monsieur le maire de la commune de Richard Toll Amadou Mame Diop, monsieur Dembel Dembarou Sow maire de la commune de Mbane, monsieur Adjel Ka responsable politique, madame Fatim Sall députée à l'Assemblée nationale, monsieur Manungu Mbodj concert. Ñu ne nag bis baa ngi noonu kuy rose platine bi ñu ne DJ Am mooy rose platine bi. Le spectacle sera assuré par DJ Thiomba de Richard Toll. Infoline 77 726 14 77 726 14 ou le 33 836 58 11 33 836 58 11. ñu ne Festival international deuxième édition ñu ngi noonu de waa Evolution Fest ñu ngi koy pare ñuy jógee Espagne ñuy jógee fu nekk ci àdduna bi daal di ñëw Sénégal def benn standby bu mag ànd ak artistes yi nekk Sénégal képp ka nga xam ne da ngay tudd musique képp ka nga xam ne art moo dee sa xol waaw festival baa ngi noonu de maa la ko wax kañ lay doon du 7 au 29 fii ci Sénégal lay doon Maxu lii du yomb de. naa ma rey man bëgg naa sax